auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi tëdd mu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi ak xalifati Muhammad di tarixati murid Cheikh Mouhamadul Mountakha bu yàgg fi lool. tey nag ñoo ngi dalal kilifa gu mag kilifa gu tëdd si Mamour Sylla Firdawsi Asrar di kilifa di bokk ci fay boo xamante ni ku leen xam nga leen ci tur yàlla waaye ku leen xam nga leen ci wàllu ñaan yàlla. si Mamour tey doon bëggee ñëwoon ci xaatim njëriñu xaatim ak xaatim ni muy def ba lor doomu aadama. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh bi ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la siyaara di ñaanal kilifa boobu nga xam ne maa fa bàyyi ko nga tudd ko suñ borom dolli ko jéggal ak yërmande ala kulli xaalin. waaye di wax ne rek asraar nag dafa nekk xam-xam bu am solo lool nga xam ne jamono yi bëri na ci nit ñi gàllankoor yu ñu am yoo xam ne xam-xamu asraar mooy di koy saafara. waaye nag mu bëri ci nit ñi wala ci donga daara ñoo xam ne dañoo màbbu wuti ko donte loolu aayul waaye li aay mooy ñàkk ko gëstu ba pare dugg ci di ci lor sa bopp di ci lor ay nit. asraar nag mbirum donga daara la kon donga daara yëpp war nañ cee mën a dugg jariñu ci man loolu laa gëm moo tax sax ma ubbi jotaay boo xam ne ci Firdawsi Asrar nga xam ne xam-xam asraar rek laa fay jàngale dafa leeral xam-xam xaatim waaye asraar dafa nekk ay ponk maanaam xam asraar foog nga xam ponki asraar yëpp maanaam nga mën a adat xam-xam xaatim bi nga laaj sànq te danañ ko leeral waaye tam xam ismullahi al ahsam bu baax donte nag boo mënee àgg ci xam-xamu bi diw du ci faata nag waaye boo ci mënee àgg ci xam ko lu ci am solo lool tax ndax loolu mooy tax nga xam waxtu yi ngay jug waxtu yi ngay wér pour yàlla. kon dem daa jàng alxuraan bu noppi taxut nga mën a xam asraar. waaw loolu bu dee dañuy wax xam-xamu asraar bi dëgg. nga dem daal jàng rek taxul nga jàng alxuraan rek. taxul nga nekk sayxul asraar. sayxul asraar taxul nga nekk sëriñ bi nga xam ne xam nga xam-xamu asraar waaye tax na nga mën a xam ni tax na nga mën alxuraan mooy waral. léeg-léegi njariñ ñi nekk ci saar sàngam ñu ko bind saar sàngam. mooy kamataraay ku bind saar sàngam wala fatiha bu jaxas wa iyakaadu. wala sootu yaasin ko bind nangam yoon wala sootu wàqe ko bind nangam yoon. boobaa yow mi nga xam ne mën ngaa bind da nga mën a bind loolu ngir mën koo jëriñoo. waaye bu fekkee ne am naa jëmmi xam-xam asraar tam rawatina xam-xam bi nga laaj mi xam-xamu xaatim. loolu dafa nekk xam-xam boo xam ne nekkul lu ñuy làmbat. xaatim xam-xam la bu ñuy jàng. mi ngi tàmbalee ci musallas ci murabba muqammas musaddas musabba ba alfu bi yëpp ay xaatim la yoo xam ne da nga koy jàng xam ko xam ni ñuy duggee xaatim yi su ko defee nga doog ko mën a jëfandikoo ndax xaatim lu gaaw la nag xaatim lu gaaw la ci soxla doomu aadama mi nga xam ne dafa am soxla di la ñaan lool yow mi xam-xam ko xaatim boo ko daggalee maanaam musallas nga ko daggal wala murabba ala kulli xaatim boo ko daggee ba gën ne raw xaat yi werdu ko loolu aaju looy faju ci lu gaaw loolu moo tax xaatim dafa gën a gaaw xaatim dafa nekk sirrul waxti dañuy wax sirrul waxti donte am nañu ko indi ci ay turu yàlla muy allah waayu xëyum fa tawra sax maanaam moo toll sirrul waxti waaye nag jëm sirrul waxti dëgg-dëgg maanaam mooy xaatim nga xam ne xaatim boo ko xamee xam waxtu yi ñu ngi koy liggéey ak yi ngi koy werdu génn rawaxaan yi doo ci sonn ci lu gaaw aaju yi day faju di tax nag xaatim am ay loraange mooy bu fekkee yow mi nga xam ne da ngay dugg ci xaatim xam naa du ma bëggee dugg foofu comme xaatim ni mu mënee comme ni nga koy expliqué léegi ni xaatim dafa gaaw mën nga cee daggal nit xaatim léegi génn rawaxaan yi génn lépp aajoom faj ni mu gaawee ci faj aajo fekkee kon bala nga dugg ci buntu boobu nga dugg noonu la gaawee ci lor doomu aadama waaw ci loolu laa demoon sax di ko leeral noonu la gaawee ci lor doomu aadama mooy xaatim bu fekkee yow mi koy jëfandikoo xamoo ko ndax xaatim bu damm moo gën a bon sax rab ci doomu aadama mën naa ko waxee noonu waaw bëri na ci nit ñi ñu tëju ñoo xam ne li leen gàllankoor mooy xaatim bu damm ñoo xam ne dañoo tàmbalee gëstu xam-xam asraar ñu jox leen xaatim boo xam ne matul xaatim bi damm na wala mu am denc xam nga xaatim bu am denc te génnul la denc bi rek xaatim boobu dafa damm léegi soo ko jëfandikoo rek am naa say bunti wërsëg mën naa tëju nga yaakaar ne rab la wala cat waaye ala kulli xaatim fekk xaatim bu damm rek moom nga jëfandikoo moo tax kon xaatim lu am solo lu gaaw lool la waaye nag day am solo yow bi koy jëfandikoo dëgg xaatim nga xam ko ba boo ko bindee boo pare yomb na sax nga wàcc xaatim xool ba xam toll na bu tolluwul rek nga xam ne dem na te ñu bëri bëri nag bu ñu wàcc xaatim jagonaa bi dañ ko xool te jagonaa mooy dëgg xaatim ñu ci bëri da ngay seen xaatim yu bëri waaye boo xoolee jagonaa bi day daal damm te xaatim bu damm ñu bëri dañu yaakaar ne boo wàccee côté yi rek côté yi nii ñeenti côté yi nii déedéet loolu doy de dañ ci boole jagonaa bi bu wàcc ñeenti côté yi mën naa tolloo nga wàcc jagonaa ba
mu damm foofu. kon xaatim dafay lu ruqe loo xam ne. foog nga xam dëgg xam-xam. dëgg xam-xam xaatim ngeen mën ko kii tey xam-xam xaatim moom xam ko jëfandikoo loolu ci yow ko jàng. yow mi nga xam ne da nga koo jàng boo mënee adab rek boo mënee boo fexee mën a adab jàng xam-xam xaatim buntu yi rek ngay jàng ak duggi ji. loolu mooy bi ci am solo ndax xaatim yow mi nga xam ne ngaa xam duggi ji. xam ci baytu bi ñu koy duggee ak baytu bi ñu koy tëjee. bu dee kursi yu nga xam ne ñu bëri bu dee musallas nga xam ne ñu bëri baytu kursi yu lañ gërëm mi ubbee baytu kursi bi tëjee ci baytu arsa waaye musallas yi wut foofu li même ci ay duggin kenn xamul doon am na fanweer ak ñeent ci ay duggin waaw ba pare dem musallas sax am na noo koy tëggi boo bëggee boo ko tataxewee nga xam ne bu boobaa mu tas ngay am loolu xam-xam bu xóot la ci biir xam-xam waade waaye ala kulli xaal bépp xam-xam boo xam ne xam nga ko ba jëfandikoo ko noonu ci ba xam yoon bi boo ko jëfandikoo rek aaju ji day daal di faj ci lu gaaw li la ci lor daal mooy ñàkk ngay xam ba pare jëfandikoo ko li ma wax xaatim bu damm moo gën a garaaw rab moo gën a garaaw cat léeg-léeg am na ñoo xam ne xaatim bu damm leen jàpp ñu yaakaar ne cat la war a rab waaye ala kulli xaal fekk xaatim bu damm rek moo leen jàpp jërëjëf si la sëñ Mamour am na solo ci leeral kon nag muy noonu kon képp kuy dem ci kenn dam lay jox na nga fexe ba dem ci ku xam lu muy def defaral na ko gis ngeen ni ki sëriñ bi waxee ñu ni ciy jaajëfal bu baax baax ndax yaa ngi ciy dox yaa ngi ciy def liggéey bu am solo parce que gis nañ ni tijji nga benn seen boo xamante ni léegi rek moo ko tax a jóg ngir jàngale xaatim ngir ndaw ñi nga xamante ni ñuy topp seen ginnaaw di wutali métier bi ñu bëri yaa ngi ci dimbali loo neexee nit ko bañ koo def ndax liggéey bi tànc na la lool sax waaye da ngay jël sa temps di ko jox nit ñi ngir ñu bañ see jëriñ loolu ñu ngi si jaajëfal bu baax waaye si Mamour diggante yaa ngi tudd wax nañ boo tax wax wàllu tëj buntu yu tëj foofu laay jaare duggaale si cat nu moo def doomu aadama si Mamour si cat de ala kulli xaalin yonent bi jëm moom moo dëggal ni cat dafay rey doomu aadama ndax yonent bi nee na aksaru maa yamuutu min ummati baada qadaa illahi wa qudratihi alxayu yonent bi nee na gannaaw dogalub yàlla ak kattanam li gën a bëri ci xeetam ci ñuy faatu leen faat mooy bët mooy te bët ku ne xam na ne mooy cat ndax cat ñaari day nekk ci bët wala mu nekk ci làmmiñ ba ma tax yonent bi jàngale ni bu ngeen gisee ci seen mbokk lu leen yéem wala lu ngeen bëgg na ngeen ci wax masha allah te ñaan ko ci barke ndax boo nee masha allah mooy suñu borom yàlla na suñu borom barkeel loolu rek masha allah mooy li wala taal léegi nag loolu mooy waral li nga ko jubloo li tax yonent bi jàng loolu mooy nga bañ a def tooke ci xool bi nga ko xool wala tudd bi nga ko tudd moo tax képp ku gis loo xam ne ci sa mbokk lu rafet lu lay yéen waxal masha allah jëm nañ koo catu kon cat lu am na jamono yonent bi sax am na ci koo xam ni dafa doon sangu fi muy sangu am kenn ci saaba yi am ko romb daal di gis yaram daal di yéeg yaramu diw yi de rafet na kooku daal daanu ca wane ko ca saasa nga xam ne yonent ba na mujj def mooy dafa ko wax loola wax jooju jox ko ndox mu gàllaxndiko bi mu gàllaxndikoo ndox mi mu xëpp ko ci la kooku daal di doog a jug est-ce que waaw nga xam ne kon cat lu doy waar la waaw tey cat nag li tax mu yéegu muy nit ki mën naa catu boppam ala kulli haalin bëri na ci nit ñi ñu tëju seen am diwas ak tëju ñu fay ñu ab liggéey wala ab rab wala leneen te fekk cat dong mu leen jàpp wala sax muy xaatim bu dama li ma ko sànq wala mu yàpp yooyu yëpp mën naa nekk ndax cat ak rab nag nit ñi def doomu aadama bi dafa nuroo cat du yem ci jàpp sa guddi wërsëg dafay lay boole jàppaale sa yaram fas ko ba boo tëddee pour nga jug sa fa dafay jafe ba na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy tëdd bëgg a jug duñ mën a teel a jug ñu jàpp ne lu ne te fekk cat dong moo leen jàpp ndax cat ni muy tëjee say guddi wërsëg noonu lay fasee sa yaram kon cat lu yéeme la ci doomu aadama bu ne nag cat nag amul kum dul topp waaye am na ñu dul jàpp cat moom ñépp lay topp moo tax nit ku ne war ngaa farlu sa kem kàttan te jamono ji da nekk jamono yoo xam ne nit ñi dañuy exposé seen bopp ba pare duñ protéger seen bopp ndax boo xoolee ñu bëri daanaka lu ñuy jëfandikoo rek dañuy fexe mu dem ci internet bi ci Facebook wala Instagram wala TikTok lépp lu ñuy jëfandikoo ku ci sañ sax balaa ngaa kontaan foog nga dugal ko ci réseau yi nit ñi mën koo gis te boo fekk yaa ngi exposé sa bopp bu dee nag ñi nga xam ne ñoom ay artistes lañ nga xam ne ñoom dañuy def loolu ñoom dañuy waajal seen bopp fu ñu toll ñu ngi jiima sangat seen yaram di jéem lu leen protéger ba duñu am benn gàllankoor ñaar ñi nga xam ne nag ay influenceurs lañ ñu bëri dugg ci nga xam ne ñaari fonkun kaaraange fonkun muslaay ñoom ñu bëri leen gàllankoor day yomb parce que cat li tax a jéem nañu mu gën a yomb yow mën ngaa sant ba jekk dugal ko TikTok nit toog néegam xool ko daal ni sëñ bi de macha allah wala soxna si de macha allah donte du ko waxee macha allah waaye dana rafet na te boole ci macha allah loolu donc kooku laa mën naa am tooke mu cat la boobaa cat gi mën na laa yàqal lu bëri
bay na nit ñi loo xam ne seen i bunti wërsëg tëj na lu ñuy séntu mu jafe seen yaakaar tas fu mu toll ñu yaakaar lu ne te fekk cat dong bu ngeen ko def tey cat dafa nekk lu sew loo xamante ni ci àttal lislaam ci fekk sax dañ cee boole borom bët yu bëri ñi nga xam ne duñ xool mu yàqu ñoom ci àttal lislaam ci fekk dañ leen a war a jël dajal leen dugal leen ci benn néeg wala dugal leen ci kër tëj leen fa di leen dundal ngir wattu ñuy lor doomu aadama yi ndax koo xam ne bu génne am na ñoo xam lu ñu xool rek loolu yàqu moo tax kon nag daal ku li nit ku ne war na di jàng muslaay bu ko mënee fu mu toll bu ko mënul bu mënul aay yu muy jàng di ko muslaay wala yi yonante bi jàngale mu dem ci sëriñ bu ko doy mu wutal ko xam-xam boo xam ne lu muy takk la wala mu koy faral di sangoo wala mu koy naan ngir mën a mucc ca loolu xalaat ku li jërëjëf suñu Mamour kon yàlla na suñu borom musal si cat. waaw amiin yàlla na amiin yàlla moom mën naa musal. ñu waxee rek yàlla musal. wallaay tabaraka dëgg yàlla it ñu mel ni yéen dañ leen sant bu baax di ñaan ni suñu borom yàggal leen bi. amiin yàlla leen ci jàppale jàmm. amiin tabaraka waaw comme cat day tëjee moom ba nit ki du mën a am dara wala muy tëjee ba nit ki di wut du mën a am léegi li nga xamante ni mooy tax mooy jàpp na ay mbir moo xam ubbikaay te it du ñëwee wax ci ubbikaay ak bayre bi xamante ni mooy waral si bunt yëpp ubbeeku. waaw doo fekkee ab commerçant nga doo xëyee balaa midi nga mën a jaay lu am solo. nit ñi di la bàyyi xel. waaw ubbikaay laa bëgg nga ñëw ci daal ak. waaw ubbeeku nag. dafa nekk lu am solo lool ci doomu aadama bi. ndax nit ki dana toll foo xam ne waroon na ko weesu. te li la tax mu toll foofu mooy ñàkk ubbeeku. ñàkk ubbeeku dafay waral ci doomu aadama bi lu muy séntu mu jafe lool lu muy lijjanti mu jafe lool. béy na ñoo xam ne man nit danañ yéene di dox ngir dimbali leen waaye loolu du ànd la ko waral mooy dañoo ubbeekul dañoo am tëju. béy na ñoo xam ne seen mbokk mooy ñëw bëgg leen a yóbbu bitim réew ngir seen mbir gën a doxe foofu. waaye la ñuy lijjanti sax dafay tagge. bu demee ba am yaakaar rek mu tagee ci lu ndaw xam nga loolu suñ bi ak tëju rek moo waral loolu moo tax nag ubbeeku lu am solo la ubbeeku nag. cangat moo koy def waaw cangat moo koy def cangat dafa am ay cangat yu bëri yu wuute am na yoo xam ne alquran lay doon ànd ak ay tur yàlla am yoo xam ne xaatim lay doon waaye am yoo xam ne isrul barku lay doon yoo xamante ni sëriñ su mag ci yépp xam nañ ko ak sirrul qulubul xalaayiq yooyu yaakaar na amul dara lu ko mën ci ubbeeku nga xam ni da nga koy liggéey boo ko liggéeyee moo xam ku nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew bu fekkente ne ñu nekk bitim réew ñaari boo leen yónnee daanaka nga def ko biteel dafay xaw a jafe da ngeen koy jox bu mu ñëwee ñu defal ko seen bopp nga tegtal leen ñi muy àndal ak ni ñu koy jëfandikoo. waaye ala kulli xaalin moom yooyu boo ko defee da nga ubbeeku te ubbeeku daa bëri façon. dafa am yoo xam ne nag dafa ñi muy gën a jariñ mooy muudu yi ñi nga xam dañoo nekk ci réewi nasaraan yi. am na xeeti xam-xam yoo xam ne ñoom ci alquran lu mel ne ay yahud yi ak nasaraan ak nasaraan yi. nga xam ne yaakaar naa bi ñu mujj mu ngi ci inna alladina amanu walladina haadu wassaabina wan nasaara wal majus nekk ca suratul hajj ba ca jiitu nekk ca suratul baqara ay yooyu yëpp yahud ak nasaraan yi nga boole ko am na nuñ koy liggéeyee mu nekk ay tàngat yu am solo ak yoo xam ne yooyu tàkk nga xam ubbeeku lay doon ci sa diggante ak nit ñu weex ñi moo xam ay tubaab doon la ay naar ala kulli xaalin nga xam ne boo fay sàkku alal suñu borom dana ko jàpp na la nga am ko ci lu gaaw a gaaw waaye ci biir réew mi itam am na ay càngat yu am solo yu ñu koy def yoo xam ne képp ku ko soxla ku ne dañuy fekk ci sunu kër bu ko defee ñu dugal la ci rokk yi nga xam ne fi la ñuy dugal ñi nga xam ne ñoo koy tawoo waaye la kulli xaalis càngat yooyu moom képp koo topp traitement yi waxtu yi nga war a sangu ak bis yi nga topp ko jëfandikoo ko ba mu mat insha allahu taala da nga am ubbeeku ci wàllu alal ci lu gaaw a gaaw ndax ubbeeku amul lu ci mën càngat waaw bu fekkee ne kaaraange moom la ñuy wax ni takk moo ci gën waaye ubbeeku donte takk am na yoo xam ne da ngay takk ci wàllu ubbeeku waaye ubbeeku li ci gën mooy cangat nag dafa am ay façon am na cangat yu mag yoo xam ni daanaka bu ñu xoolee nit ki boo balaa nga ko defal nit ki foog nga xool ko ndax nit ñi am na ñoo xam ne ci seen vidéo boo leen xool da ngay xam ne ñii waruñoo toll fenn fi ñooñu nag kenn du leen joxe yenn sangat yu mag nit koo xool vidéo ba gis ni kii war naa mën a am yenn pouvoir ci nga koy jox yenn cangat yi ndax bu dul loolu am na ñoo xam ne ni am nañu fi teel ñoo xam ne dañuy laal lu ñu war a laal am na cangat yu mag yoo xam ne ni bu fekkee laal nga ko te sa biddiw fenk nekkul biddiw boo xam ne dana fenk bu boobaa rek mën nga daal di loolu kon daal mi ngi doon ne cangat moom lu am solo la te it mënta ñàkk ci jamono yi képp koo xam ne bëgg na suñu borom barkeel ak dundam dafa ko xewal yaatu war naa fonk cangat bu baax a baax insha allah jërëjëf si waaw kay mbokk yi mi ngi noonu sëñ Mamour leeral yi am na solo lool dañu ñaan baax suñu borom yokk xam-xam bi amiin yaa rabbi yokk sa yéene si jàmm ji may la ba nga motti lépp si barke seen xarit amiin insha allah
kon ñoo ngi siyaare ñëpp ñu wax ne si maam mi ngi fii si Mbour. ku ko soxla rek da ngay woote ci numéro 78 149 37 27. mi ngi fii si Mbour waaw képp ku ko yittewoo rek doo ñëwee fii si Mbour rek dina mën a jëflante yow ñoo ngi siyaare ñëpp di sant ñëpp.